Rue Lamine Gueye Amadou Assane Ndoye ak rue Carnot lu weesu lool pharmacie Guigon gi ñi gis lañu sanc li di zawiya Seydi El Hadji Malick lu koy gën a mandargaal bokk na ci sóorar gi di ñëw ak yéen ci bërëb bi nga xamante ni sunu maam Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo ko samp te sampal ko sunu borom mag ñi nettal nañ ni sunu maam Cheikh El Hadji Malick ba nga xamante ni dem na Màkka ba aj fa dafa ñaan yàlla ñetti ñaan yoo xamante ni yàlla nangul na ko te bu ci njëkk moom mooy yàlla na ko yàlla may pàkk boo xamante ni fa lay tuuree ñaqam moo tax ngeen gis fu mel ni tey Njarne wala Jaksaaw tool yooyu Seydi Hadji Malick daan ko bay ñaareel bi moom mooy dafa ñaanoon yàlla na yàlla may ko bërëb yoo xamante ni daf koy sanc ñu fay jaamoo yàlla loolu bokk na ci tey bërëb bi nga xamante ni fii la ñu nekk te mooy Zawiya Dakar ñetteel bi moom mooy dafa ñaanoon sunu borom kenn bañ koo xam ba ëllëg yawmal xiyam su ko defee fii nag ci gàttal maam Cheikh El Hadji Malick mu ngi ko sanc en 1905 ñii ne 1904 waaye daal lu ci mënti am moom mooy wax nañ ni sunu maam Alaaji Mbay Guèye ak sunu maam Cerno Saïdu Nuur Taal bokk nañ ci ñi nga xamante ni ñoo ko toppatool pàkk bi wax nañ ni sax sunu maam Mbay Guèye moo ko jox waaye ci mànduteem Seydi El Hadji Malick def ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon ba nga xamante ni gàddaay na Medina pàkk bi nga xamante ni anam bi mu bindoo coppik lool xar kanamu gox bile nga xamante ni ña fay jënd ki jaay di waa Sandaga fi ëpp zawiya bi nag soo xoolee fii nii mu nekk dafa nekk point stratégique ndax soo xoolee tey soo taxawee fii yaa ngi seen cathédrale soo taxawee rek ci buntu zawiya ba mais ci ginnaaw it boobu jamono palais gouverneur bi nga xamante ni tey fa la son excellence président Macky Sall logé tey palais bi it soo xoolee ci ginnaaw lu soriwul lool palais baa ngi fi kon soo xoolee tey 1905 bi fi maam Cheikh El Hadji Malick sampee zawiya bi taalibe yi di fi daje di fi julli di fi wasifa di fi jaamu yàlla di fi jàngee ba 1907 ci la ñuy door a inauguré palais. ca atum 1975 ci ndimbalu suñu borom ak El Hadj Djili Mbaye moo woon lile ñu jël ko def ko ab bâtiment goo xamante ne ni tey ji ak ndigaluk imam ratib ba woon di El Hadj Seydou Diop ci ndigalu El Hadj Abdoul Aziz Sy Dabakh itam nekkoon xalif général des Tidianes. ba muy ñëw fekk na gox yu bëri li nekkoon seen mbir mooy xëy na tëgg fecc way ci wàllu ceddo gi ci li Sëriñ Aly Ngouille nee na Seydi Hadji Malick ñëw na fekk réew mi lëndëm mu jug ànd ak dogu daal di utiliser ñetti stratégie fa jaahada fiha bi siyaasati mooy lu ñu tuddee siyaasa mooy politique la utiliser naxanteeg tubaab bi ba baltàkkul sagar xeeñul comme niñ koy waxee te it samp na fi zawiya bi fii ci diggu Ndakaaru muy benn waaye wa ilmin mu teg ko it ci xam-xam waaye wa ilmin ànd ak lewet moom góor gi fahtada kulla muhtadi ci la jubalee képp ku mu jubal dem na ba mujj gi nee na zawiya yi maanaam wesaaroo na ci Sénégal ba mujj gi tey su fajar jotee suñu sëlmalee da ngay dégg gars yi naan nasiril xaqi bil xaqi di jéggalu yàlla astaghfirullah al azim alladi di wax laa ilaha illallah di tari jawharatul kamal ci biir zawiya bi